auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim kon mbokk yi ñu ngi àndaat ak yéen ci naafila ñetteelu guddi gi. balaa loolu ñu dénk leen sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle mooy teel a dog waaye tamit yéex a xëdd teel a dog yéex a xëdd waaye tamit di moytu ci waxtu dog yi di jëfandikoo ci ñam loo xam ni mun na yàq sa wér gu yaram waaye mun na laa sonal te xeeti tension gi yooyu yëpp dafay faral di dal doomu aadama yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax tey gën a sàmm wanteeg suñuy làmmiñ ak suñuy bët ndax loolu bëri na lu muy lool doomu aadama te yonent bi ne moom samata na jàll. naafila tey bi mi ngi doon juróom benn rakka bu ci nekk dañ ci jàng faatiha benn yoon inna anzalnaahu fi laylatil qadri ñeenti yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. wax nañ ne boo ko defee mel nga ni ku jox junniy nit ñu wooroon ndogu mel nga ni koo xam ne si ni tamit maanaam goreel nga junney jaam mel nga ni koo xam ne si ni dundal nga junniy nit ñi xiifoon te ëllëg boo tàbbee sa bàmmeel deesu la ci mbugal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Aqukum Muhammad Lamine Sène.